xëy na nekk na foo xam ni maanaam tënku na fa lool mook ay wóllëreem ba mënatul a ñëw moo waral ñu teewal ko waaye mi ngi wax ni lii ko sëñ Mbay jox cër bii nii wax dëgg yàlla am na ci mbégte rek mooy bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall koo ci dara jaale rek bëgg koo dimbali la ndax fu ñuy tuddee Maam Cheikh Ibrahima Fall di ndax ni kat diw lañ dara jaale bis boobu kooka koo namm la dimbali loo ko defal nee na xam na loolu bu baax mi ngi ciy sant bu baax itam mi ngi sant itam ci yëg gi nga xamante ni tey fekk nga ñu bare ñoo xam ne dañoo nekk ci géewu politique itam di wut loo xam ni mook ay moromam yëpp a koy wut nga seppi ko ca moom xam ak taalibeem xam ab juddoom xam fi mu toll tey ci yoon wi maanaam nga am différence ci loolu ba tax nga wane ko ci lu mel nii nga ne mi ngi sant ci loolu bu baax sëñ Mbay kàddu yi itam wax na ni naam am na lu muy wut naam am na lu mu bëgg waaye nee na xam gi ngeen ko xam mu xam ko rek doy na ko ngir ni barab bi ak bis bi du bis boo xamante ni dañ fee war a ñëw di wax lenn lul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall nee na moom li muy bëgg ak di ko wut xam gi ngeen ko xam mu xam ko rek doy na ko sëkk. loolu itam nag liñ ci jànge mooy mënees na ko wutale ak ay ñaan ndax jullit bi kat ñaan la am ci arme boo xam ne wax dëgg yàlla moo gën a am solo ci moom kon li mu ñu yóbbante muy ni kat bu ñu ñëwee nañ ko sargal rek ci bisam bi nga xamante ne da ko tuddee Maam Cheikh Ibrahima Fall dara jaale ko ci waaye buñ ci wax sax mbiri politique ngir ni moom xam gi mu xam ne mi ngi yéen moom xam gi ngeen xam ne mi ngi ciy yëngu mu xam ko rek doy na ko sëkk li ci des nag bu ngeen ci dugalee ak ñaan rek moom day gëm ni lu mu bëgg rek dana ci jot kon na ngeen xam ni ay kàddoom loolu la waaye itam fàttewu leen benn yoon am na yëg bu baax a baax ci yéen am na yéene itam ci yéen sëñ Maam Cheikh Sarr sëñ Ahmadou wax dëgg yàlla yéene ji ëppoon na loolu ci kàddu ndax yéen ku toog yéen xëy na waxam sax dana ko jafe waaye ngeen xam ni rek seen mbokkum taale bi moom lañ yebaloon jox ko ay kàddu ngir mu mën koo jotal ba itam xëy na mën naa néew ci ñi koy dégg waaye ngeen xam ne rek solo si mu ëmb mooy diggante ñaar ñu bokk pas-pas am yéene am kóllëre gu ñu doxale seen diggante ba nga xam ne tey jii maanaam moo waral sëñ Mbay Lo mi am bisam bi tuddee ko sëñ Jaga kon sëñ Naar ci gàttal ñi ngi wàcce foofu kàddu yi di leen xamal ni xëy na wax moo jafe waaye amoon na moom yéene lool mu ëpp lii lool xëy na du ñàkk yow sëñ Naar mi nga xam ni jege nga ko te itam xam nga ko loo ko ci mën a yokkal rek ci kàddu yu gën a rafet nga def ko ñu ngi sant bu baax a baax tey jéggul bu baax ñi ñëpp nga xamante ne ñoom lañ àndal ci kàddu yi dëngaayam ak lépp rek sëñ Cheikh kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci wax ju am solo jooju bii nga xam ne moom lañ ko duppee lépp li ko waral bokk na ci ak taalibe ku xam Njaga Wàdd xam ko ci kër Cheikh Modou Aminta ndax kër Cheikh Modou Aminta ak kër Sëñ Amdi Xadi genn kër la ndax Cheikh Modou Moussa Fall ak Cheikh Serif Assane Fall ñoo bokk soxna Astou Sylla ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine kon buy siyaar kër Serigne Modou Aminta ñuy siyaar kër Serigne Amdi Xadi genn kër la loolu nag mooy sabab comme ni nga ko waxee rek bis bi tey jii loolu la làmboo waaye ku ne xam na ni xaside rek lañu fi yëkkati ak turu yàlla ak wax lu baax waaye boo nekk ci jamono am na ci ñenn nit ñoo xamante ni bii dafa yàlla nga duppee leen yu mel nii ngir feeñal seen njàmbaar ku xam Njaga Wàdd xam ko ci loolu ndax lii muy sàkku li mu ci jublu mooy lu jëmale dëkk bi kanam te nag moo sénégalais day wax li ma defal sama réew waaye du wax li ma sama réew defal te bokk na ci ñi nga xam ni pexeem ak jëfam ak doxinam mooy fexe ba bokk ci ñi naan li ma defal sama réew kon loolu yéen ji mu ci am yàlla na ko ci sama borom defal tawféex Serigne Mbay Lo mi ngi koy bégee di ko ñaanal ci daraja yi maam Cheikh Ibrahima Fall li muy sàkku yàlla na ko sama borom jàppandal ci barke moom maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar mboolem délégation bii nga xam ne rek ñoom ngeen àndal bu nu ci jiitalee Serigne Moussa ak sëñ Abdoulaat ak yow mi yéen ñëpp rek ngeen xam ne daal bég nañu kàddu gi gudd gàtt mooy sant ak ngërëm ak ñaan bis bi làmboo na ay ñaan yoo xamante ne bii mën naa faj lu ne ndax wax dëgg yàlla bisub maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu mënt amul
kon li ngeen ci bëgg ba yéene ko ci neset ko ci ñi ngi leen di bàyyeeg sëriñ bi di ñaan ci daraja yi maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom defal leen tawféex wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. tontul sëñ Baylo wax dëgg yàlla di magam naar nag boo gisee ma koy wax ne ko leen na tax ma gën laa jàpp mosumaa gis say rakk woote dara nga woote ko wala nga sewal leen te loolu may wax maa ngi koy wax de waaye ñi fi teew ñëpp xam na ni li may wax dëgg la ndax li may wax danga koo fekk naar mi kàddu gi ma yor boo gisee ma ñëw jël ko damaa am yéene jàppale sëñ Baylo ci bés bi ndax jàng dafa métti ay jàng daa métti rawatina jataay boo xamante ni jataay jàngkati xasida la faaw ñun ñi xamante ci suñu biir ñooy comprendre naar moo daan jël kàddu gi di ko yor ba ci bisu Cheikh Fall bii fi mujj naar moo jël kàddu gi di ko organiser ba lépp tawfeex te bisi rakkam yi lii moo ko ci war sañ sa ba jekk toog di may xaalis comme li mu doon def man li mu tàmbaleeg man fi mu toll sama yaram maa ngi daw barke sëñ Tuubaa te xam naa ne daa tàmbal rek waaye di dagg délégation moom bala ñoo génn fii ñëpp leer kon yàlla defal leen taw ndax damay wax ni ñun ko defar dëkk bi rek moom la bëgg coow li ñu bëri bëri ñun ko nu defaral suñu dëkk bi nga xam ne amuñu lu moom dëkku maam Cheikh Ibrahima Fall bii moom képp lañ bëgg waaw suñ njaga nag dal na ko yàlla fal cat te li mu bëgg suñu borom defal ko suñ mbay nag dafa am ñu mu tudde bés bi xam naa ne duggagun ci waaye tey day yell ñu tudd leen ku ci mel ni sëñ Ibrahima Saw borom xalima gi man nag faaw mu bindal ma bala ngaa génn moom barke ba ñu ma ci dara waaw faaw nga bindal ma ndax man ak xalima rek daay wër kon ñu ngi lay ziar bokk ci ñi Mbayloo tudde bés bi ak tayit sëñ Daam Guèye mii nga xam ni xaritama mbay nag yooyu yëpp yi tax ma di ko def bu fekkoonte ni maanaam day dem di wëri alal ju bëree bëri kon man na fee teg gi ñëpp barke sëñ Tuubaa waaye ñii ay xaritam lan di ay kóllëreem di ay léppam ñu fawandoo defandoo lépp mu boole sëñ Daam mii ci parrain yi bés bi nga xam ne mooy bésu maam Seera Fall bi ak soxna Jëpp Fall moom Cheikh Serif Assane Fall naaru Kawsara moom it ñu boole ko ci marraine yi mu ànd ak une forte délégation ñëw ci bés bi man damaa jàng tubaab bi ànd ak wax dëgg yàlla soxna Nogo yi mii ñing xam nga ñi may waxal faaw ma jàkkaarloo ñoom ndax ñi mën di ñëw ci man ñooy day baax soxna Nogo yi ñing moom sëñ Saliou moom kenn la ci ñun Nogo yi moom daa bokk ci jàngkat yi loolu moom wax dëgg yàlla rek a tax ma koy wax Nogo yi wuy ma bak Nogo yi wuy ma ndeysaan waaw yii daa baax ci bés yii naara koy wax mu ànd ak soxna Ngóone doomu ndeyam di baax jële def garaam bu bom bu baax dëgg yàlla ñoom danoo bokk ci ñun ndax fu nu gessoo rek gis leen Nogo yi mii nag wëllëre sëñ Bayloo mii la barke sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla boole leen te boole gi du dara lu dul rek yàlla ak jëmmi sëriñ Tuubaa ak xasida yi damay wax nag ne ab bis boo ko amee koo ko tudde doyut mbay bis bi bu déwénee tuddee ko ñëpp ndax ku amut lu dul benn bés koo am te nga koy dugal naar jëlal boobu waaw benn ngoog booboo ngoog may naa leen ko ku amut lu dul benn bés koo am te nga koy dugal man sama bis bi li ma ko tuddee ëpp na téeméeri nit bay boo ma teel ko wax rek ñëpp bàyyi ko xel kon Mbayloo mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm sëñ Pape Badiane mii tey ñu ngi koy sant ndax moom it sunu bis yi wax dëgg yàlla kenn mënu ko ci Pape Badiane mii bu ngeen gisee yii ma di ko wax ñun ñi nu dëkkal saa bu nu gëstoo gis leen wax dëgg yàlla bala ñoo sant kenn sant leen ndax saa bu nu gëstoo ñoom la lay gis Pape Badiane mii sunu bis yi kenn mënu ko ci dina ñëw yëkkati doo leen toog def lim mën ak lim mënul lépp ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfeex yokk say taranga ak sëñ Lo Male dan doon doxale foofu benn kii bu ndaw rek ñi nga xam ni wax dëgg yàlla ñooy délégation sëñ Njaga bi bu ko defee ñu mën leen a yolamal ñu dellu ci yeneen yitte waaye porte moom bala fi kenn jaar nam nu def bu ko defee ñu mën leen a libéré ñu daal di jublu nag ci liggéey bi kon bu ko defee waaw moom mooy Bamba jugal taxaw ca ko ñu magal ataytani ya rabbi min ladunka kiraki man raditu anka baratani ya rabbi fil urafi wa khayra jutabil maghrafi ملتني بدم
الكريم ما خاد لي سروات تكريما أعطيتني ما غلب الله كل ما نادني الكمت ناجاني الله مكرم الصمد تناجيا كفاني الكمت وجعل الأكرم أنفع الكرم والضرري خير راد للشرم أسأله كل دين قصيدة خارجة لهدة المفيدة يا خيام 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 صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على حريص الروف ما يفوق سنن المرافق اسم الغروب خالد الربا من كفاز الخور والنبا ولي يا ومن يا رحيم يا خيوم يا مكرم يا ولي يا رحمن يا رحيم يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبد القديم مساسا على مساس الخلا ناجاك عبد القديم مساسا مسلما على مساس الخلا كسب سكر ما فاتك تخو كلمه الماني سريان فال سكر فال سكر فال سكر فال سكر فال سكر فال خوي فال بفلم مغل داب امام سينجاي سكر فال سكر فال امول مرام سكر فال امول مرام مبكيون مريد دام sëñ Fallu naw na taalu dem si xibra daa teel a jébbalu kooka di Seex Ibra Faal bi Seydi Rijaal amba ko taal mi taal si xibra daa teel a jébbalu Seex Ibra Faal yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la yoonu Yàlla la te nun doolu baax nanga ca maandoo yaay Ibra Faal yaay amul moroom barke Borom Tuubaa wax dëgg yàlla xanaa li mooy sunu barke ndax wax dëgg yàlla sunu mbay day kenn ci man non damay joxe mu taxaw na mën a baax bii daal am loo ci war a wax nga jëbbal bii laa joxe bii dañuy wax ba pare mu jox ko sëñ Pape da nga dem waaw loolu koy taw feex la sëñ Pape waaw jërëjëf 5 février la ndeysaan inshallah waaw loolu mooy taw feex ginaar li ma la mooy baax baax boo joxe bu lay sëñ dootul am xorom beneen bu tegoo ci kawam day ñàkk xorom xam naa li ma la wax ma ne moom lay joxe pour mu mën a tënk xaalis sàmm loolu mooy baax ndax kee pare baal
dama wul ko entendre dimbali ma rek defal li ko waral nag mooy yéene ji ni aw kon lépp lu mu am rek war na kaa mën a am te njàng dafa métti dafa jaar yi dafa war a tegu ci yoon tegu ci yoon gi nag mooy nga jaar fa nga war a jaar boo jaaree fa nga war a jaar saa bu yëf yi ñëwee da ngay mën a daal di dem waaye nag boo bëggee jékki-jékki rek jóg ne fële tëb ne lay day waar day métti waaye ñu ngi leen di siyaare baax a baax a baax di siyaare suñu gan yi nga xam ne ñoo doon jàng mu neex seen njaga alfarox Baye Ibra sa gars yi maa ngi siyaare baax sant rek kay naka coono yi ñu ngi sant baax yéen boo leen teewee rek jàng day daal di sëg waaye yàlla xam na ni boobu ba léegi ñu ngi naan ba bul dem dangaa war a jàng waaye man dafa mel ni ku fi teew rek man nga teewal di siyaare baax sama xarit bu baax bii toog sama Baye ba Baye la sama man leen siyaare baax moom sama xarit la mën a jàng lool te yaru Serigne Mourtala ñu ngi leen di siyaare baax waaye di siyaare baax it suñu jigéen ñi soxna Nagay ñëgg soxna Ngóone seen grand bu bii de moom ñoom wax dëgg yàlla danoo baax baax gi nag moo tax ñu bokk ci ñoom def nga ko ndax jànkatu xasee it ku koy ferekante rek ku baax nga def nga ko de ñii xasee rek lañ ñor ñii toog naka leer moo waral it sëñ Mbaye jël bis di cërale leen ko te lu baax nag di ngeen ko am di ngeen ko gën a am sax yéen a koy am waaye di ngeen ko gën a am ndax xasida yi mooy lépp doon na seen morom yoo xam ni ñu ngi dund leneen di tiitaroo waali sama xarit wala si di jóg sama xarit la waaye yéen li ngeen di tiitaroo mooy jànkal xasida yi samay xarit la loolu nag tawfeex la loolu tawfeex la yàlla na yàlla gën a taxaw moo tax nag ma yëkkati moom soxna Nagay xam naa loolu ginnaaw Serigne Touba dafa lu la neex moom day sama lépp wax dëgg waay nga kon bu ko defee sëñ Cheikh bisimilah man nag defe woon naa ne xamoo ay Sidi Diop de ndax man du ma la mën a baale noonu man damaa yaakaaroon ay waale yooyu xamoo leen waaw noo toogal bu ko defee noo ngi jégaluwaat ñëpp sëñ Lamine maa xel la kon d'accord bu ko defee nga jàllale kàddu yi soxna Nagay soxna laal la nag sa orange bureau moom sëñ Saliou moom la 5 février la moom xam nga ne bu may tudd sëñ Saliou muy xasee si fekk ma fii xam naa loolu soxna Mati nag sama goro la ab taawam la ma jox at bi xasaayit parce que sëñ anamu noir blanc bi waaw lii la xam nga jotaay bi gars yi dañuy tekk sëñ Lamine te yooyu baaxul waaw stress bi dafa bëgg mu jeex waaw bay boo nga waaj nag ndax Xadim moom am njool la de bu ko defee suñ Xadim ñu bàyyi laa kàddu gi nga joxal bu ko defee rek bu noppee su noppee nag lii ma yor barke sëñ Tuba ñàkkub aawa nag wóorul de soxna Ndey de li fi am nga ñëw taxaw fii ak sa délégation bu suñ Xaadim noppee sëñ Naar man laa joxeel sa tableau bi jox ko sa Alaaji As bu ñaawut bi taal bi sëñ Amdi Xadi bi borom noppeeg joxe borom daaru bay defal borom cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na maa fay door a wax doonay sërif moo tax ma wax Cheikh Amdi Xadi jaajëfati waaw kon sëñ Mbay da ngay ñëw ci loolu baatum ndigal yaa ko ni cas lu sas rëy rëy kon ñëwal kon bu ko defee sëñ Xaadim kàddu gaangoo auzu billahi samil alim mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan la yura li misliya waliyab xasaxatan wa nuura wa fi sirati yasiril murura wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu nuyu jullit buy nuyu ay mbokki jullitam nuyoob taalibe buy nuyu ay mbokki taalibeem di jiital ci nuyoo bi suñu yaakaar a Cheikh Mouhamadul Mountakha Basir di ñaan suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram balim naar pour liggéeyal ko Seexul Xadiim mu def ci lu kawe njortam di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci baas bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol borom bis bi muy Serigne Mbaye Lo di sunu xarit di sunu soppe di sunu jànkat di sunu lépp ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara tey nag amuñu fi kaddu waaye kaddu gii ñu jël rek day kaddu yóbbante yoo xam ne mu ngi jóge ci sunu soppe bu baax bi di sunu xarit
muy soxna Nogay di ku bëgg xasida ak wakkaana xaqan alayna nasrul mu'minin ndax moom lay durus loola waral mu ne ma nañ sëñ Ahmadou Gueye xasida yëkkatil ma wakkaana xaqan ndax moom rek laa bëgg wallahi azim fu ma ko fekk muy durus Seexul Xaddim xam na ni boo xoolee loxo bi wakkaana xaqan moo ca nekk kon ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar ay kàddam la yore mu ànd ak sunu xarit soxna Ngóone Murtada ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziara kon sëñ Mbay soxna Nogay nee na mu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax nee na gis na ni nga ko taxawoo gis na yëg gi gis na ni nga ko jàppee te Serigne Touba rek moom moo tax man mii doon naa ci seede ndax place am ba tàyyi saa bu ma ñëwee dinaa la fekk ci wetu soxna Nogay benn ngeen di waxtaanee Seexul Xadiim wala ngeen di waxtaanee xasaayid yi man mii di yore kàddu gi seede laa ci kon soxna Nogay nee na li nga ko tuddee xolam sedd na ci lool te nee na Seexul Xadiim rek moom moo tax nga tuddee ko nee na yàlla na la sëñ Touba defal tawfiix te defal ñu ko ñun ñëpp barke si Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul lii nag moo la ko jox waaye nee na xeeb na ko lool waaye nee na yàlla na la sëñ Touba defal tawfiix ndax xolam sedd na lool ci bisub maam Cheikh Ibrahima Fall bisam bii nga xam ne tuddeewuñ ko kenn borom bis bi rek kun ko fi jox tamit dañ laa dara jaar rek jox la ci ab cër waaye bis bi indee grande figure du mouridisme remarquablement intelligent maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom bis bi kon ñu ngi lay nii bu baax te di la ziar man nag dama ci jaaree wax ne awma kàddu tey barke Seexul Xaddim du ma waxtaan tey xam nga lu tax ku am gan da ngay tëraan waaw sëñ Lamine mii ku ko déglu tey déglu xam-xam déglu ku jekku Serigne Saliou Mbacké ku mën a waxtaan ak ñi barke Xaadim Rasul masha Allah barki déemu Kër Madaaro man moom Ablaye Diop Bisri ñoo bokk benn baas moom mii toog sëñ Ablaye Diop Bisri moo daaneel jox ko mu yëkkati ay kàddoom di ko mën a waxtaan masha Allah kon li ma bëgg mooy ñëpp nañ ko teewlu mu waxtaan ci Serigne Saliou Mbacké sëñ Cheikh Sarr wax na dëgg de ku naan la sëñ Saliou moo ma ni wala ci daaray sëñ Saliou laa génne kii moo koy wax man nag man naa ni la sëñ Saliou nee na waaye duma la ni sëñ Saliou moo ma ni waaye sëñ Lamine dana laan sëñ Saliou moo ma ni kon sëñ Lamine ñu ngi lay dalal tey sunu kàddu joxaale nañ ko teg ko sa loxo nga yóbbaale ñu si barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñoo ngi nuyu mboolem koo xam ni ñu ngi ci baas bi rek borom xalima gi sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar xam naa di nga bindal si Cheikh Sarr boo ko defee nga bindalaa ñu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Baye ñu ngi lay sant bu baax aqulu xawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf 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 sëñ Xaadim